moo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. ko laaj daa wax ne fan yi yëpp damay dégg tension bu mag ci diggante Iran ak Amérique léegi-léegi may seetaan seeni arab yi dégg ñuy wax alxarbu nawawi bayna Amérique wa Iran muy laaj loolu yan leeral lañ ko ci mën a jox. Amérique dañuy wax ne bam nekkee Amérique ba léegi mboolem guerre yi fa mas a tàkk yépp républicains yi ñoo ko taal. républicains yi mooy ñi nga xam ne dañoo génn ci parti bi nga xam ne ci la George Bush génne moo tax George Bush ci républicains yi la bokk. moo taal guerru Irak bi 2003 moo taaloon guerru Afghanistan bi itam. Donald Trump mi nga xam ne kum tëkku bu subaa mu jàll ca ka ca des ci parti républicain yi la génne. républicain yi moom daanaka ay niti fitna lañ gën a jege. bu dee Obama ci parti démocrate yi la génne. Obama mas naa wax ne dañoo waroon a créer beneen monde sans nucléaire ndax nucléaire dafa am danger bu mu làmboo boo xam ne daanaka loolu moo tax ñuy tere adduna bi yëpp ñëpp am ko. ndax wax nañ ne ba adduna sosoo ba léegi benn yoon lañ mas a utiliser bombe nucléaire. réew mi ko njëkk a utiliser mooy Amérique ci deuxième guerre mondiale bi Amérique di xeex ak Japon. barab bi njëkk a dóor bombe nucléaire mooy dëkk bi ñuy wax Hiroshima ca Japon. bombe nucléaire bañ fa njëkk a utiliser ñu ngi ko utiliser 6 août 1945 lañ ko njëkk a dóor ca barab ba ñuy wax Hiroshima. ñu teg ca ñetti fan daal koy dóoraat barab ba ñuy wax Nagasaki. ñaari dëkk yooyu yëpp ca Japon lañ nekk. ñaari barab yooyu ñu ko dóoroon ca Japon muy Hiroshima ak Nagasaki rey nañ fa téeméeri junniy nit ak ñaar fukk ci ñaari bombe nucléaire. te ñaari bombe nucléaire yi ñu fa utiliser wax nañ ne mooy ñaari bombe nucléaire yi gën a faible ci bombe nucléaire yi mooy yi ci gën a daif ñu koy tuddee B29 moom lañ fa utiliser rey fa téeméeri junniy nit ak ñaar fukk ci lu mutul ñetti fan. ñaari barab yi ñu dóoroon bombe ya muy Hiroshima ak Nagasaki boo demee Japon ba nii dañ ko encercler dóomub kese la kenn mënu faa dëkk ca la ko wër kenn mënu faa bay ndax dañoo seetlu ne ña fay juddoo ñëpp maanaam ña fa daan dëkk dañoo seetlu ne ña fa daan juddu dañ daan amee li ñuy tuddee malformation. dañ daan judduwaale benn bët wala ñu judduwaale benn nopp wala ñu ëndaale melokaan woo xam ne daal miinuñu doomu aadama di mel noonu. te wax nañ ne loolu la ko waral mooy bombe bañ fa dóoroon ci 6 août 1945 ci deuxième guerre mondiale bi. kon danger yooyu nga xam ne moom la nucléaire am ak lim mën a faagaagal ak lim mën a yàq sax moo tax adduna bi ñuy tere ñëpp am ko. réew yi ko am ci adduna fi mu ne fukki réew rek lañ. réew mi ci njëkk mooy Russie mooy état bi ëpp nucléaire ci adduna am na 7000 nucléaire. réew mi ci topp mooy Amérique am na 6800 nucléaire. réew mi ci topp mooy France am na 300 nucléaire. réew mi ci topp mooy Chine am na 270 nucléaire. réew mi ci toppaat mooy Angleterre am na 215 nucléaire. réew mi ci topp mooy Pakistan am na 140 nucléaire. réew mi ci topp di Inde am na 130 nucléaire. Israël topp ci am 80 nucléaire. Corée du Nord topp ci am 60 nucléaire moo ci gën a néewle. Iran am na nucléaire. boo gisee nanguwut a publier lim ci am mooy problème yi muy am ak Amérique ak occidentaux yi loolu moo tax publier wul dëgg lim am lim toll. nucléaire nag xeetu matière la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu médecine dañ koy jëfandikoo ci wàllu mbay
dañ koy jëfandikoo ci wàllu électricité waaye fi ëpp luñ koy jëfandikoo mooy ci wàllu militaire. danger bii nag bu ko amee ba noppi ñu koy jëfandikoo ci wàllu ay ngànnaay ñii am ko ña ca des amuñu ko ku ne xam na ne ñi ko am danger lañ ci ñi ko amut. ba ci missile yi ñuy tudde saaruq aadirul qaaraat ñu koy wax ci français missile intercontinental nga xam ne day mën a jóge continent ak morom ja yooyu dañ koy jëfandikoo dañ koy utiliser ci wàllu nucléaire dañ ciy liggéey ay bomb yoo xam ne nucléaire la. kon suñuy wax alxarbul alamiya athalitha Iran ak Amérique surtout Iran fam placé ci sarqil awsat réew yi ko wër bari na ci ay réew yoo xam ne ay alliés Amérique lañ. Iran it am ñu bootuwaat ci gannaawam nga xam ne ñoom seenub xeex la boo xam ne du yem ci ñoom li alquran di wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa moo ca am. seenub xeex daanaka 3e guerre mondiale la rek wal xiyaasu billah. kon ñoom ñaar kenn ku nekk amee gi nga amee nucléaire ku nekk ci ñoom nekk puissance militaire lu ma tax ñuy bañ seenub xeex ak la ca mën a juddoo ak la mën a jur lépp. kon tension boobu nga xam ne moo dox diggante Iran ak Amérique moom li ma ta ñaan rek mooy ñaan yàlla wis ci ndox mu sedd ba jàmm njëkk ci mujj ci waaye seenub xeex moom daanaka xeexu àdduna bi yëpp la wal xiyaadu billah. ñu jàll ci laaj bi ci topp.